ko defee Pape ñu ñëw ci fibrome. comme ni nga ko waxee rek jàngoro la joo xam ne jigéen ñi lay ëpp lu muy dal. dina ci téye ñenn ñi sax ba nga xamante ni mën na leen a téye am doom. moo tax jërta sàggane. bu ko defee fibrome dafa nekk loo xamante ni. ni noonu moom muy téye jigéen mu am doom. noonu la ko mën a téye lu yàgg-yàgg nga xamante ni. mën na ko indil problème ci biir bi. mais lépp lu ci mënti am. boo suivre sa médecin. parce que feebar la yoo xam ni il faut mbirum hôpital am ci yoon. dëgg la du feebar boo xam ne rek médecin bi danaa da nga am fibrome rek nga bëgg a dem ci olof yi déedéet. donc ça veut dire da ngay soit da ngay combiner ñaari faj yi. wala nga gën a respecté sax bu tubaab bi far. parce que dafay toll foo xam ne ci fibrome toujours ñu bëri dama leen koy wax. fibrome day toll foo xam ne opération rek mooy solution bi. léegi bu la sa médecin ne dañ ko war a opérer nag yow bëggoo ko opérer te fekk toll na yenn degré yi. soo ñëwee ci tradipraticien sama genre gi dañuy lekk sa xaalis rek mais duñ la mën a traité. ci sama xam-xam nag laa waxee. xëy na am na ñoo xam ne tamit bu fa eggee mën nañu koo faj. mais yaakaaruma ko. am na foo xam ne bu fa eggee moom mu neexut a faj. léegi nag am na foo xam ne bu fa eggee bu dee fibrome yu ndaw la. loolu moom médecine traditionnelle mën na ko seeyal. ñi nga xamante ni am nañ fibrome Pape war nañuy moytu yenn lekk yi. waaye moytu leen lekk surtout li ñuy wax les aliments transformés. aliments yi nga xam ne dañ ko soppi. yu demee noonu war nañ ko mën di moytu. donc war nañ di moytu li nga xamante ni mooy les produits laitiers. wala loo xamante ni meew la wala soow wala yu ci jóge di ko wàññi tamit yooyu da ciy baax. yi nga xamante ni tamit ay produits yoo xam ne dafa riche en sucre dafa am suukar. ba mu bari di ko moytu baax na ci. d'accord donc réduire aussi wala nga bàyyi la viande rouge mooy yàpp wu xonq bi yàpp bu bees exemple. xam nga léegi moom lu bëri dañ koy transformer. donc bu ko defee nag yooyu nit ki daf ko war di bàyyi di ko war di sóoraale bu baax a baax. léegi bu ko defee nag ñi nga xamante ni ne nag am nañu kii ñu ñëw ci solution yi. ñi nga xam ni am nañ fibrome. te eggagul ci stade bi ñu la wax noonu. donc mën nañuy utiliser yenn gàncax yi. di ko jël yenn garab yi lu mel ni feuille de corossol. corossol bu ñu ko amee. di ko def infusion. di ko naan baax na. lu mel ni jinjeer. soit nga boole ko limon wala jinjeer kese def ko jus. mais doo ko suukar nag. di ko naan baax na. bu fekkee am nga jus vert. maanaam jus boo xamante ni ay chopin la wala légume bu verte daal. jus de légume waaw jus de légume mais légume bu verte en général. wax ñu légume bu rouge légume bu verte exemple. xam nga ni ma maanaam ay céleri ay persil. ay chou yu demee noonu. yooyu bu ko amee def ko jus di ko naan aussi baax na ci. donc yooyu garab la yoo xamante ni nit ki bu koy utiliser bu fekkente ni avancé gul. mën na ko saafara.